Bigger.
chérie de Mar enfant chérie de Mar Fafako mu ngi nii à l'entrée de l'arène principale de Mar waaw waaw gannaaw si Badiane ndeysaan kenn foog tegtal a ndef meke mbinne Mar Fafako ndeysaan a fiya cosaan Allah ya cosaan ngoge cosaanam fiya a ñëwanta ñëw dinan aca Mamar wa ndeysaan doom de yuma xe à côté Thiat de Dionewar avec ses jeunes champions avec Baba jël ma mairie ci ginnaaw ndeysaan xoolal kan bu mu téye am benn affaire bu rouge mu téye ci loxo bi a jëkkaal si na boole kenn foofu tegtal a def ci tali njom ndeysaan gara maji ga xengo waaw man presse bu nara la daw me ndeysaan wala ma gaay caata ngok caata ngi noonu waaw ke grand fiya ndeysaan i njoma ñoowa jom na xa aren na ndeysaan grand cerum sumo meke mbine Mar Fafako lamba Cheikh de Mar lamba série de Fafako xale baa ngi noonu champion fe xengo o ɓiy Mar o ɓiyandun o ɓiy no séeréer i jom na séeréer a ñoowa caata leyame i njom ne fok te numtidal meke o maogole yaamo séeréer ten jegu jom kon il est temps in séeréer war na ñëw dina njom ndeysaan dara ngi noonu dara xengo mañi ka xengo waaw maa ko wàlla male o nananga fulan ka saade o fakeeru Grand Mbagnick a ñëw dina njom te dana tel open press waaw meke mbine a daw me a waaw ndeysaan Mbagnick a ngi noonu Mbagnick ndeysaan waaw aca Thiat a ngoog Thiat
def cosaan waaw waaw ñooma ñëwa
osumlo kwandorolo ambamlo basigo gangote alogala charlo osumlo kwandorolo ambamlo basigo gangote alogala charlo osumlo kwandorolo ambamlo basigo gangote gitar cosaan sereer e bara yina na mbaka ayi sangat na lang jame en jumangan basanam onyola artis feler julinya na kedana roko yaline en jumangan basanam onyola artis feler julinya na kedana roko yaline en jumangan basanam onyola artis feler julinya na kedana roko yaline en jumangan basanam onyola artis feler julinya na kedana roko yaline en jumangan basanam onyola artis feler julinya na kedana roko yaline en jumangan basanam onyola artis feler julinya na kedana roko yaline en jumangan basanam ma baba ngi noonu baba nunu ndeysaan ñëw pour jàppale grand frère am waaw jël leen babu ngi noonu ndeysaan ay lamb i njom fo pelelum i njom parisa sum ndeysaan keke def cosaanu séeréer keke séeréer o jegu ndeysaan ay waay cerka ñaxña oya suma oyo la suma ndeysaan janganama grand Mbagnick Thiat baba nunu avec ses jeunes poulains yoo xam ne Gadia Mané ngi noonu ndeysaan sama doomu ndey sama père Gadia ngi nale aja sama père ngi noonu waaw waaw jëlal ma lii ay cosaan na séeréer yaa waaw me def na séeréer yaa waaw me defee na séeréer tam yaa piyoon na séeréer it ndeysaan jege yàlla gene soo ma def Thiat waaw waaw
Malfa Fago qui vit, Malfa Fago qui réagir. Gadja ngi noonu Bella Del Bella Del Bella Del sama père a ngi noonu kooku ay sama père ah Gadja maa ne ndeysaan aca Thiat ak grand ndeysaan waay yow fii mel na ni comme kaane waay kaane bu ñu paccal si limon noo def mu saf ndeysaan waaw bu naree yomb rek ñu bàyyi ko su naree sedd rek nañ ko bàyyi andara nga yëpp rek i mbaasin
waaw Mbagnick Fathiat de Nambia box Mbagnick Fathiat de Nambia box ndeysaan kene mosa keke refa ndun kene refa fog keke refa fog sereer manam i ngewɗanga rek fat i nga'a yoon in ndeysaan comme ne a pacala na leyta xamate rek ndeysaan fat i mbogayo to bay andirayo kon kene rek a doya misal ndeysaan o koor oxe leyano me ci xamo slogan fa and naye tam xam présenter a rek xan fasalin ke ref adna i mbogayo to bay andirayo manam i andiranga rek na ɓisida pewolo caat a gi noonu caat Babou Dioura Ba Xub waaw ndeysaan le bio le grand frère et son petit frère Babou Dieye et grand Mbagnick ndeysaan keke fela ndeysaan janganam kene rek janganam keke histoire ndeysaan waaw ndeysaan waaw ak naka ngay waajee instant bi nii programme bi. waaw combat bi ñu ngi nuyu d'abord population de Mar lépp en général les îles du Mar comme ni ko Mbagnick woowee gars yi la paix dans les îles ndax ci jàmm la lépp xëj. combat bi nag ñu ngi koy waajee comme ni ñuy waajee suñu yeneen combat yi passé bon suñu mbër gis nañ ko entraîné na nekk na ci en forme vraiment ànd na ak famille vraiment c'est la première fois itam ñu ñëw à Mar di def fii suñu point de presse. waaw di def suñu point de presse. Dakar lañ ko doon defee mais vraiment soo gisee itam population bi nu ñu gënee mbokku grand Mbagnick yi famille bi dëkkandoo yi vraiment lii neex na ci xol ñu combat bi nag du ñu bàyyi dara du ñu bàyyi dara ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax waaw. C'est bon. Ok, grand. Merci beaucoup. Non, jëlaguma ko naa ko jël. Waaw su libéré ma ko rek.